Gaw gaw, ama xamoo lu gaw gaw, gaw gaw yoy non.
Construction company ñënda ta la wol dafa at least nga jibé fam fa na am banna chance soto jël pour nga duggo fan soto ñoo because ñënda do ko wol fanké la boy pour yaa do dem fanan sen sa dé bu la no ñam fan la boy yé pour nga da ba ko nga la mbam mi kélé ñoo sa dé ba daama bo ba demin din la fan boy yé so right now té din té I don't know what to do even you know but mba tra la nga da company do nga jibé fo tali ba yi ba ta la né yé ñënda fa na yalla na jira ke na good luck pour fa na yalla fa na sam fan sam ba no ñam nga family sam ba ñoo yé wa si ada la man kilim boy billah wala tala ngi fele right now tendi fombo ba kideri na fanga boy billah wala tala boy bo ba kideri na fanga boy mala fombo bi kele fanga boy dimi ka wulin ka boy kana boy afele right now tendi ada ba do ko la boy mini ma kedo da da ma wasire boy mbuga na fombo mi fanga kele fanga boy eh man para ba kulin le no eh ala wata no fana ka ya se kenya u nya bitale first class construction company le yalo ne ngatra bu fana ba do ko soto ni ni no la ko wolke no nyami ma e bal ara warta le no ni go fo ni gem bele tele kilim bi dina ma e ma si ken so mo na fa so do ko wala na rano te ni fam bawo ba tinka na fam bawo ba mira kam fam boy ma kala dami fam ma ko e ma bal ara warta le no e inshallah ara warta le no fa na ga do ne ya fa na ba kul le no fa na ba du ko so do le e ni nga du ko so de sa dem fa na ya do ka na do mo ni won ma bo e nga do mo ni mo dang ka sama su ko no ye pour mbam fan sambala no ñam because ndeba daam ndam te dimba daam tawo ko da mal ma ci do fon ko na ko ma boy we know we are the rising of this life yeah ay man na boy nagam yaay ko si lo nekkal say ni yaay okay da ko defe nice de nga dama ko oyo fal te fi nga fulé dama ko oyo fal ne la gis rek am da sa bi yo rek mo understand may bu gona tiefe yo way xam rek ngi yalla na hata di actually I'm sorry about that because time ba fek may won in the bad mood lol motax ya xam nga rek problème digen mom non la fa nga dis dis lu xam no ya ma gina non non la fa day wara demé sa switch bi tamit day yomb xam ya so be fan ni nak ay no ci kanam ni rek so bi mën na am sa number bi at least ñu gina mëna wa ndana kan wa bana ay deglu kon di ba ma jor sama mom xam li yepp suñu jëgé crédit ay billahi ah yu ndaw la boy li bari na di dañ ko xef sax yow anything rek ci gisanté moy gëna bari no non non la yaay ba yow bi naka la ñu mëna gisanté jël nga suma dal so you can give me a call anytime ah no problem bu la bu gona yow bi ciess dé yaay ko ah dama la jama ñu wara jama ah buñ do and touti ma am tamit at least bu wori nga man bu wori man borom jëkër la so am nga koñ bi ni dal moy lolu man dañ ma bañ so suñu ma gisé baye ay soone suma la ko leena la leen dara dus ko sama waye mo suma loxo always bu fa la pa lu yomba lu yomba la amu ben problème amu wara di mu na am fi de wa okay o bisikara all right